jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV si topp ki mel na ki si nag audience ban doon bëggati amal foofee sa Abidjan boobule audience ñu ne rek commencé na foofee nag ay awakay Ousmane Sonko gis nañ leen rek ñu daal di teew rek li nga xamante ne seen rek moo di sa boobee la audience ñu koy amal kooke di Juan Branco ak maître Ciré Ly ñoom nag ña ngay teewal li nga xamante ne moo di audience ba pour rek défendre li nga xamante ne seen rek moom moo di président Ousmane Sonko li jëm si wàllum radiation ba ak partem bi nga xamante ne seen rek du suudur nan ko loola rek muy amee foofee sa Abidjan bu attache judiciaire ki nga xamante ne seen rek moo di état bu Sénégal moom nag da doon sàkku rek ñu daal rek renvoyer li nga xamante ne seen rek moo di boobale audience bala 8 moom nag li taxoon rek muy wax ne nan ko renvoyer nag dafa wax na rek wàllum connexion foofee nag sa côté palais rek fa mu dëkkee sa ville foofee rek dafa am problème mu connexion ba tax na rek mu doon sàkku rek ñu daal rek renvoyer li nga xamante ne seen moo di boobale audience mu mel nag bi ñu xëyee gis nañ li nga xamante ne seen moo di ab audience daal di commencé nag kooku di Juan Branco moom sax daal di présenté wu ak ki nga xam ne moom moo di maître Ciré Ly ba tax na rek boobee la audience ña ngi koy am ba tax na rek foofee sa cour justice de la CEDEAO ñu si bëri sympathisants yi patriotes yi yëpp rek di am yaakaar na rek foofee kii di président Ousmane Sonko mën na am rek mu jële fa li nga xamante ne si ne moo di ab nouvelle bu neex a neex ñëpp di kañ